Mbao yéen waa Pastef commune Mbao ngeen patriote yi nit ñi pare ne ngërëm ñeel na leen ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek parrainage bi nga xamante ne rek patriote yi nag ñu ngi ci duggee ak mbégte boo xamante ne rek kenn xamul nag fu mu yem waaye nag engagement bi nga xamante ne rek ñu ngi ko ciy def ab détermination bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ginnaaw dëkk bu sell ba ju Touba Mbacké nag berndel yi nga xamante ne rek ñu ngi leen koy bandel ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy yooyu les collecteurs nii doo ko pare di dugg Mbao ak suñu seret waaw parce que jar na ko quoi parti bi Sonko jaral nañu ko. fi nga xamante ne nag moom mooy ca diwaan bu Ndukkumaan fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Ndukkumaan ñu gën koo xam nag foofa ca Maabo nag jamono ji ndaw ña kenn demul rek ñu des ndax ña ngay parrainer lu am jom waaye nag ci biir parrainage bi dañu def yitte ak seeni soxal rek dara waralu ko rek lu dul jàppale bu baax ki nga xamante ne rek moom la Ousmane Sonko jëñax ngir mu nekk candidat. ñooñu yëpp nañ génn dëkk yi yëpp nañ génn parrainer waaw heure bi la xam nga ñu ngi ci liggéeyu tool yi bëccëg bi nit ñi duñu am jot moo tax ñu dàq ko guddi gi. ci élection présidentielle ñu dem ci atum 2024 moom Bassirou Diomaye Faye nag moo leen ko jaral ndax nag naam sax dañuy utiliser bépp moyen boo xamante ne rek pour dugg ci gox-goxaat yi ruq-ruqaat yi waaye nag da leen di jaral sax bu ñu amul li nga xamante ne nag moom mooy oto wala ñu am ab moto wala sax ñu am ay vélo pédale da leen di jaral ñu takk seeni saret moo xam muy fas moo xam muy mbaam rek rien que nag pour def parrainage boo xamante ne rek bu mucc ayib la mu mel ni rek kii di Macky Sall xeex bi nga xamante ne nag mu ngi koy xeex rawatina nag ci biir réew mi ginnaaw bu mu tëjee université yi ubbi làmb ji nag dafa may occasion bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy étudiants yi ñu daal di gën a ànd ak détermination li ko wundu nag mooy parrainage bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci diiru koy ñetti fan rek ñu ngi cay liggéey boo xamante ne rek liggéey bu am solo la mu jaral leen nag ñu teg ci seen bakkan waaye nag cofeel gi nga xamante ne rek daal di nañ koy am ci opposant bi di Ousmane Sonko waral nag saa yu doxee ak ndigal rek dinañ ko jëfee ba mu mët sëkk du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. Signé noonu ma la. Kanaka sama xeer. Baasan mu ngi ñëw. Baasan mu ngi ñëw. Waaw daa dem jëli koran bi. yow yaa ngi sa bos. Ah ok da nga ko war a lijjanti. man kër pro ni. Daaru Ousmane Sonko ngi ni. Ah voilà. Ousmane Sonko. Jé kese ya. Sonko rek amul. Ah Sonko rek. Ah. Sonko rek amul. du leneen keneen. Sonko rek. APR du sampu ngor loolu mën la nekk. Inch'Allah. Dëgg la. ati andi nañ gaaw ñu pare na gaaw. andi sa carte d'identité. si lii bi nga koy def quoi. waaw d'accord garaaw. kanam gi ak rétroversé bi quoi. d'accord.